bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammad ibni abdillah alxaasimi alxurasi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. noo ngi yeesal sunu taalu ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. di leen ñaanal jàmm ak tawfiix di ko sàkku ci yéen. tey nag ñu ñëwaat ci jàngale wàllu wér-gi-yaram incha allahu taala. am ay benn tawat yu ñu bëgg a tudd jàngale ko suñu kemtalay kàttan. rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. yàlla ñu suñu borom defal ak jàppandal. ñu ñaan borom bi tabaaraka wa taala mu defal ñu wér, defal ñu tawfiq, defal ñu dimbal, defal ñu jàmm. def ko ci Sénégal, def ko ci Afrique, def ko ci mboolem réewi jullit yi, def ko ci mboolem réewi àdduna bi yépp. tawat bi ñuy njëkk a tudd tey nag mooy li ñuy tuddee tawati gut te mooy naqaras. arab bi du naqaras, mu bokk ci tawat yi nga xam ne yu sonle la. rawat na ñim dal buñ laalee lu mel ni ndawal wala lu mel ni jën, waxtu wu reesee ñu am problème, wala lépp loo xam ne am na protéine. tawati gut yi da koy bañ. gut ak i mbokkam ay xeet yu bari la nag. loola nag lañ bëgg a ñëw jàngale ko tey ngir bëgg nit ñi xam ko te xam ni ñu koy faje. tawat la joo xam ne ju sonle la, nga xam day jàpp ay tànk di metti ay baaraam, surtout baaraamu déy yi. day jàpp ay sofale comme yii di jàpp ay baaraam, rawat na tànk yi nag, baaraam yi tànk ak ay suufi tànk di metti du wax mel ne luy lakk, surtout fi baaraamu dee bi sax, baaraamu deeyu tànk fi mu sax foofu lay jàpp di metti mel ne luy lakk. léeg-léeg mu dem bàgg ci di dagg di nàcc nit ki baaraami tànk yi ak baaraam bu mag bi ba ci dajoori ba ci ndëggu li muy dagg di nàcc. am ñoo xam sax day jàpp seen tànk yi neew yi diggante wóom yi ak yeel yi, maanaam diggante wóom yi ak dajoor yi, maanaam yeel bi neew yi ko ba ne fodd def ay lu mel ni ay taab. am na ñoo xam ne ay taab la leen di def, wala mu def ko ci loxo yi jekk-jekk rek génn fii di neew yi di metti. wax tamit dañ koy gis ci tawati guddi yi nga xam ne bu laalee lu mel ni ndawal wala jën wala tawati protéine yi noonu lay mel. day jekki génn fenn ci yaram di metti yoo xam ne am na ñoo xam ne da leen di teree dox, wala mu jàpp articulation yi niki sofale yi, conco yi, mbagg yi, tikki jaare yi, wóom yi, dajoor yi, pooj yi fiñ sax. nga xam ne kon taw su yaat la te sonle. li koy waral nag moom naqaras boobu mooy li ñuy tuddee hymne urique, mooy acide urique lañ koy tuddee. benn matière bu yaram bi di sànni boo xam ne boo lekkee ndawal, lu koy waral nag bari na, du jageen lekk ndawal la koy waral. maanaam li ñuy tuddee tawatur mooy li ci jiit su ma ko bëggee tënk. bu njëkk dañ ko tuddee daa ul muluk, mooy tawati buur yi, ndax liñ daan lekk ndawal lu bari ba ñu jàpp ne lekk ndawal gi la, waaye fekk na njàqare yi ñuy dëkkee bu fekkee daa tesante ngay lekk ndawal lu bari wala jën wala lu am protéine ci bari looy tiit wala looy stressé, mel ni daa am looy ragal sa xel di ci nekk. loolu yaram wi day daal di yëkkati benn hormone bu ñu tuddee maanaam cortisol bi nga xam ne wala adrénaline. waaw cortisol boobu bu xasee yéeg nag dara ji day sànni benn matière boo xam day dem ci sofale yi di lakk, benn acide lay génne. moo tax li jiitu ci pour mu mën a nit ki mën koo yëg mooy buy stress lu bari mën na xëy rek am gut. ndax ndawal yi ngay lekk protéine yooyu nga xam ne rein yi da koy segg, léeg-léeg li munta segg da koy bàyyi mu dem ci deret ji. waaye li tax nga yëg metti bi mooy boo dee stress lu bari
wala benn soog dal ci sa kaw yaram day dafa ci leerug Touba. ñiy jég lu baax ci naqarit ligne bi maanaam booy lekk lu am protéine bu rein yi di segg yenn matières yi nga xam ne da ko war a génne nga war koo tuur ndox bu seggee li mu mën a segg li da koy bàyyi ci deret ji waxtu woo stressé wala nga tiit wala nga jàq wala benn soog dal ci sa kaw léegi hormone bi ñuy tuddee hormone cortisol mooy yéeg mooy activé léegi nag day sànni matière boobu nag xemdu urique boobu muy acide urique boobu lay sànni mu dem ci sofale yi di metti su boobaa nag bu fekkee da ngay jëfandikoo ndawal lu bari foofu lay gën a mettee mais bu la dalee li jiitu mooy xam ci saase arrêté bépp protéine ba mu dal nga door a continuer waaye du jàggee da ngay lekk ndawal gu bari tax mu jox la ko déedéet day am ci li mu sababoo bu sababoo ci menn mbir nag mooy waral bu fekkee daa desante nga doon sa yaram bari protéine ci yow lay gën a metti waaye li jiitu ci la koy def mooy stress moo tax nit ñi nañ koy wattandiku wala taxaafu wala taxsanu la alxuraan la yàlla waxoon ab jullit jarul muy tiit jarul muy jàq ci lu dul yàlla waaw ndax lam wax ci aay ja mooy wa antumul ahlaw jullit amul lu ko gën a foor waaw soit ki nga xam ne nag moo amee tawati gudd yooyu nag te bëgg mu wér am na ay xeet yu bari yu mën a jëfandikoo ci ay naan naturel yu mën a jëfandikoo wala ay gàncax ay pepp maanaam ay grain yu mën a utiliser ba yooyu nga xam ne reen yi mënu ko woon a segg mu dem lakk ko mu jeex nga xam ne dootu la metti ay tànk am ñoom duñ mën a dox am ñoom day njëkk rek seen yaram bi màgg fenn génn benn bul wala mu jàpp seen tànk yi di lakk guddi gi ba duñ mën a nelaw wala muy raw yi nekk saara courant boo xam ne mettiwaay gi foo ko takk weesu na ko nit du mën a nelaw guddi tànk yi du ko mën a teg ci suuf pour mu jug rek problème la toog kon tawati guddi dañ koy def su boobaa nag ñaari mbir a ngi nii bii moom lañ tuddee xabatu sawda mooy xabul baraka mooy grain noir bii ngeen di seen muy xabatu sawda bii nii moom lañ tuddee xabatu sawda moom ngay wut benn ngi nii ciy faj gut bii moom lañ tuddee xabatu samro xabatu samro bi ay pepp la yu sew nii lay mel bi maanaa nii lay mel ay pepp la yoo xam ne day sew lii mooy xabatu samru mooy phénol mi ngi nii léegi nag moom ngay jël da ngay def nii ci xabatu sawda bi benn comp comme nii comp bu yam moom ngay comp ci xabatu sawda bi lii nga comp ci phénol bi nii def ci sa loxo ñoom ñaar daanaka ñooy tolloo lu yam lii nga ciy jël bët bu set soo ko jëlee nga seex comme nii daal di sàqam ba mu mokk taxu koo weex nag nga naan ndox mu jàll soo neexee tamit nga def ko sunguf comme nii nga def ko sunguf nga xam ne boo xëyee dañ ciy jël xaaju kudd bu ndaw ci leerug Touba def ci kaas def ci ndox mu sedd ba ndox mu tàng bu seddee bu dee ndox mu tàng bu seddee nga naan boo neexee tamit nga def ci ndox mu sedd daal di naan bët bi set subaa ngoon acide urique boobu muy def muy xemdu urique boobu day daal di deñ ñu amee tawati gut kii mooy xabatu sawda kii mooy xabatu samru ñu ngi nii ñoom ñaar bu ne dañ ciy comp bu yam nga def ci sa loxo seex comme ni ma def nii daal di sàqami wanaasu na ndox mu jàll waaw dara gën ko ci tawati gut boo ko toppee balaa mat ñii mën na leen faj ci ñetti fan ñii ci juróom benn fan ñii ci fukki fan ñii ci weer kenn ku ne ak fi mu toll ak fi dëgg toll ci yow kon ñaar yi bokk na ci yi faj tawati gut bu ne da ngay comp bu yam rek comme nii comp sa ñaari baaraam nii def ci sa diggu loxo muy xabatu sawda bi grain noir boobu comp ci xabatu samru bii mooy phénol comp nii def ci sa dox boole daal di seex naan ndox mu jàll boo nee nga def ko sunguf comme nii ma ko def nii def ko sunguf ñoom ñaar ñëpp
bu ne nga am ci 100 grammes nga boole leen dëbb boo xëyee jël ci xaaju kudd bu ndaw def ci ndox mu sedd yëngal naan. nekkul ne loolu rek lay faj de nekkul ne tawati gudd rek lay faj tawati naqas kay am na yeneen tawat yu muy faj day génne bépp acide wala toxique wala acide bu war a ne ci yaram da koy génne te wuru caa nekk. dana rey bépp microbe te tawati biir yi tamit du bàyyi benn tawati biir yi te lu baax la ci ñi amee asma day raxas ci leerug Touba. ñoom ñaar ñooñu. ci tawati gudd jooju bu la neexee tamit nga jël lii kaasu basaab la basaab bu xonk ordinaire moom ngay jël kaas bu toll nii moom ngay naan suba ak ngoon dara moom tamit dara gën ko ci tawati gudd kon ku amul bii am bee mi ngi nii kaasu basaab du foor te du saf suukar ku amee tawati gudd del naan basaab bii basaabu ordinaire xooj ko nii bul ko suukar te bul foor kaas bu toll nii boo xëyee nga naan xoojaat beneen bu ngoon jotee nga naan bu dee da nga amee tawati gudd. kaas bu toll nii ci bisaab tamit day faj ñi amee jabet nañ koy jël suba ak ngoon buñ ko suukar te bu mu foor ku amee jabet wala ku amee tension buy yéeg ku amee jabet wala ku amee tension buy yéeg ba ci ku amee bët yu naqari. jabet nag type 1 type 2 ci yam kaas bu toll nii ci bisaab soo xëyee naan ko su ngoon jotee nga naan ko xuma kan ban tawat waaye yow moom jabet du la rey moom insha allahu taala. waaye ñi amee gut ñoo tax ma jàngale ko mi ngi nii ku amee tawati gut mi ngi nii. lu baax la tamit ci ñi amee tawati arthrose yi ba tey bokkut ak gut nga xam ne day amee tànk yu metti yoo xam ne ñoom tamit dox duñ ko man tànk yi tàng di ruux mi ngi nii. ci kaw na bu fekkee amoo tension buy wàcc ku amee tension buy wàcc du ko naan bii mi ngi nii. ku amee jabet mën na koo jël kaas suba kaas ngoon ku amee bët yu naqari la même chose te yoroo tension buy wàcc mën nga koo jël. ku amee gut mën nga koy jël kaas suba kaas ngoon mi ngi nii. ku amee tension buy yéeg noonu ku amee jabet noonu moom bisaab bi mi ngi nii leer nañ dara gënu ko ci. bépp garab boo mën di jëfandikoo nit di ko defar nga xam ne moo ko togg sans sunu borom doo indi bisaab bu mel nii bu gën ci wàllu jabet wala tension. amul garab bu gën jabet maanaam garab bu jabet bu ñu defar wala garabu tension bu ñu defar bu gën bisaab. ci leeru sunu borom moo ko defar mi ngi nii kenn doolewu ci dara. bisaab bu xaw ngay jël def ci kaas sotti ndox ba mu yàbbi ci nga segg ko naan ndox mi ngi nii. bisaab bi yàlla ndox mi ndoxam sunu borooma kenn doolewu ci dara. amul benn produit sa naturel mi ngi nii. nii lañ ko doon jëfandikoo ba fi aadama wàccee ba léegi ñi amee jabet di ko jël ñi amee tension bu yéeg di ko jël ñi amee gud di ko jël ñi amee bët yu metti di ko jël mi ngi nii. ñi amee tawati arthrose yi di ko jël mi ngi nii waaw. ñu ngi nii bu ma ci jàngal nag am na yeneen yu muy faj mi ngi noonu. ma ñëw ci baneen ñi amee asthmatique wala ñi amee ay dënn yuy mett sëqët tuberculose boo xam ne sëqët la wala bu yax la mi ngi nii. moom lañuy tuddee libaan sàkkar maanaam tur yu dëgg sa mooy lubaan zikr ndax baax gu mbaax ci xel ba tey ñiy fàtte lu bari mi ngi nii. ñaari donj suba ñaari donj ngoon nii da ngay def nii ñaari donj mi ngi nii nga macc ba mu sàppi nga yàbbi suba ak ngoon. bu dee da nga amee asma bu dee da nga amee sëqët su ta wér tuberculose boo xam ne sëqët la lay def wala muy jàpp say yax wala nga amee poumon yoo xam ne dafa solu air wala mu solu ndox mi ngi nii. te même ñi amee jalis noonu la baaxee ci ñoom macc rek mi ngi nii. mënees na ko def ci kaas nag def ko sungu di ko naan waaye nii gën a gaaw macc ñaari doñu suba ñaari doñu ngoon. bu dee mag bu dee xale mën naa macc benn suba
benn ngoon. ñi nga xam ne dañoo amee lu mel ni altoros ba tey mën nañoo am grain bii moom lañ tuddee bu suurul kuttaan mooy grain de lin mi ngi nii benn ngi nii. bii mooy grain de cresson mooy habbu rasaat. ñoom ñaar ñii nag maanaam ñoo bokk ndey, ñoo bokk benn cosaan, maanaam benn famille. garab yi dañu am ñu bokk baay te bokkuñu ndey, ami bokk ndey te bokkuñu, comme ni ko nit ñi amee mi ngi nii. ñoom ñaar ñi dañ koy wut. bii lañu tudde bu suuru sia mooy grain de sia mooy pepp mu sew mu ñuul mi te rax weex. bii lañu tudde bu suuru sim te mooy sésame, grain de sésame. ñoom ñeent ñii ñoom ngay wut. grain de sésame bii mën nga cee am 500 grammes muy liibar. grain de sia bii mën nga cee am 1 kilo. grain de sia mën nga ci am 1 kilo boole koog liibar ci bii. grain de cresson bii nañ ci am 100 grammes. grain de lin bii mën nga ci am liibar. nga boole ñoom ñépp def ko sunguf kuddu suba kuddu ngoon, nga boole kook laax wala nga boole kook sombi wala nga boole kook fonde wala nga waaye loo ko man di booleel bu ko suukar, wala nga boole kook meewu ndox bu amul suukar. képp koo xam ne am nga jafe articulation maanaam wóom yuy metti, mbagg yuy metti, conco yuy metti, tikk jara yuy metti, dajoor yuy metti, ndëgg yuy metti, yeel yuy metti, pooj yuy metti, ndigg luy metti, lépp loo xamee ne aju na ci loolu arthrose lu mën a doon noonu nga koy jëlee. soo bëggee mu wér topp ko def ko traitement nag, bul ko wutal àpp. mi ngi nii grain de lin mooy bu suurul kuttaan moom la ko arab di wax, am ci liibar. grain de cresson nga xam ne ñoom ñaar yi ñoo bokk benn famille waaye dañoo wute tuuti. bii dafa xaw a weex mooy grain de cresson moom 100 grammes nga ci am. bii mooy grain de sia mooy bu sóoru sia. pepp mii mooy pepp mi ëpp magnésium ci xeeti pepp yi am diw yii yëpp nag waroomi diw lañ. waaw waroomi diw lañ ñeenti xeeti pepp yi. bii nga am ci 500 grammes maanaam nga am ci 1 kilo. bii nga am ci 500 grammes mooy sésame. kii mooy pepp mi ëpp calcium ci pepp yi. ñeenti pepp yi dajale lépp luy xeetu minéraux te mooy almahadin muy mbell yi, niki calcium, niki potassium, niki magnésium, niki asank te mooy seng, niki annoxaas te mooy cuivre, niki sodium lu tuuti, niki sélénium. yooyu yëpp daje na ci pepp yi, ñeenti pepp yi. lépp loo xamee ne vitamine la, vitamine A, vitamine B, vitamine C, vitamine E, vitamine B6, B9 ba ci B12 hatta B17 mi ngi ci pepp yi. kon ñeenti pepp yi liñ dajale ci ay njariñ kenn xamul nu mu toll. kii mooy grain de sésame. ku bëgg sa yax sàmm dee ko dunde waaye nag lu yam mi ngi nii lu yam moom day sàmm ay yax. li ñuy tudde kasaafatul xisaam mooy yax yi dëll dox dëgër ba du gaaw a damm mi ngi nii. kii moom tamit noonu. kon ñeenti pepp yi ki amee arthrose wala mu amee ci mettit yooyu may wax moom lay def sunguf ci quantité boobu ma ko jàngale di ko jël kuddu ci sunguf si, maanaam di ko booleeg laax wala fonde wala sombi wala ruy wala meewu kànja sans sucre, maanaam meew bu amul suukar daal te doon ndox, waaye di ko booleeg sunguf meew moom. waaye yëmu ci képp koo xam ne am na prostate mën ngaa jëfandikoo xeeti pepp yii. waaye su boobaa nag dañ ciy dolli doomi naajo. grain de sésame bii wut ci 100 grammes,
graine de chia bii wut ci 100 grammes graine de cresson bii wut ci 20 grammes moom tuuti doy na ci graine de lin bii wut ci 100 grammes doomi naaju amul 1 kilo nga boole ñoom ñëpp def ko sunguf kudd gu ndaw ci kaasu ndox bu baax bu seddee nga naan suba ngoon ñi amee prostate nañ koy jël duñ gis garab gu ko tane xanaa ganeen garab gàncax ni ñoom. bii li ko tax a jug mooy ñi am épilepsie di crise ñuy crise wala ñuy say moom lañu tuddee xaynul jumal mooy ab jawsu la ci xeetu kokoy la bokk mi ngi nii noix de cerveau mi ngi nii boo gisee comme yuur pour mu leer ci yéen mi ngi nii xaynul jumal lañ koy tuddee jawsu la maanaam koko la ci xeetu koko yi waaye noix de cerveau mi ngi nii kii képp koo xam da ngaa yor doom xale wala mag muy crise wala muy say ba ci ñi amee crise cardiaque yii duñu gis maanaam lu ko tane ci garab te boo ko tàmbalee jël léegi tey nga taxale ko moom crise xam ñu ko jël xam nañ ci dara moom nag juróom benn xar nga ciy jël benn ñaar ñett ñeent juróom ba mu juróom benn nga ciy jël ba du set moom ngay yëy waaye day ànd ak kii bii day ànd ak laws kii mooy laws moom lañuy tuddee amande bii lay àndal bu dee day kiris fukki doom ak ñaar la ciy jël benn ñaar ba mu fukk ak ñaar moom lay jël suba teel yëy ko bu dee képp kuy amee kiris te gis naa ne kiris léegi mi ngi daam mag ñi subaa kon fukk ak ñaar la ciy jël bii juróom benn xar la ciy jël képp ku jël saxal ko bu dee da ngay kiris dana deñ ak épice bu mu mën a doon oméga 3 lam mi ngi nii diwam mooy diw bi yuur gi soxla kii tamit diwam mooy diw gi yuur gi soxla mi ngi nii muy amande am na vitamine B12 kon ñaari ci leeru Touba. ku amee kuy kiris mbokk wala rek wala xarit wala andi jàmm wala dëkkandoo wala doom wutal ko am na ci osan yi am na ci barab yu bari kii moom lañ tuddee xosbatu seex artemisia kii mooy artemisia moom lañ tuddee xosbatu seex moom dañ ciy faj hémorroïde ki amee hémorroïde moom nag lu yam moom nag du garab bu ñu dunde dangay faju boo wéree nga baax yi ma fi jàngale yépp nag moom lu ñu dunde la waaye bii kenn du ko dunde dangay faju garabu faju la nii ngay def lii ngay baxal ci kaasu ndox ba mu des kaasu 8 nga naan jeex na bu dee da nga yore hémorroïde ñi amee tawati cancer mën nañ koy jël waaye su boobaa comp su ndaw wala kudd gu ndaw la ñuy jël baxal ko ci 1 litre 500 ba 2 litres ñu xëy ko am set di ko naan fu ñu wéree nañ bax mi ngi nii li gën nag mooy def ko sunguf bu dee da nga amee canceru deret da nga koy def sunguf mi ngi nii nga tàngal café waxuma ne café mbedd wala café yii maanaam café goo xam ne da ngay wut doomi café nga tànn ko am set nga bees ko nga soq ko weer ko ba mu wow nga saaf ko mu ñor nga dëbb ko def ko sunguf nga segg café gu saf sàpp café nga jël xaaju kuddu siro yi def ci café gi bàyyi mu sedd wala 30 minutes nga door a naan suba ngoon xam nañ ci lu ëpp maanaam téeméeri nangam yu faju ci wàllu cancer ci bii muy fii Sénégal muy bitim réew rawat na ci ñaari réew yi muy surtout Libye ak fu mel ni Tunisie mi ngi nii xosbatu sien moom lañ daan jëfandikoo depuis junni at ca ginnaaw ak ñaari junni at di faj tawat yooyu waaye ñu amee hémorroïde mën nañ koy jël waaye suñ koy jël nii rek lañuy def ci kaasu ndox bu fees kaas yi ñu naan kafe baxal ko suñ ko baxalee ba mu des kaasu 8 ñu naan kaasu 8 boobee waaye ku ciy faju nag soo wéree na nga baax kii natiram
du pour dund pour faju la soo wéree da ngay baax mi ngi nii waaw des na beneen de hindi baaxu bi di gisuma ko ok kii moom lañu tuddee fenugrec moom mi ngi nii fenugrec bokk na ci yi wàcc suukar bokk na ci yiy faj ndigg luy mett danga koy def sunguf jël ci benn kuddu def ci kaas baxal ndox sotti ba mu fees nga bàyyi mu sedd nga naan benn yoon benn kaas bu ko ci weesu. mën nañ cee composé tamit garabu suukar subaa da ngay wut bisaab bu xonq wut xobi laurier wut ko moom fenugrec bii mooy xol ba bisaab bu xonq ma nga ci am lu tolloog ñaari poti dagg xobi laurier ma nga ci am digg poti dagg bii ma nga ci am liibar wat ngeen ngaa bari kilo nga boolu yëpp def ko sunguf dara gënu ko ci ñaamee jabet ba tey ñaamee tawati jabet yi ku dugg ndaw ngay def ci kaas boo ko defee sunguf baxal ndox sotti ba mu fees nga yëngal bu seddee nga naan suba ngoon bu dee da nga amee jabet ñu ngi noonu ñoo ab composeur ku ne mën na koo jël defal ko boppam. yi ñu fi jàngale yépp tamit jàngale ñu ko rek nit ñi di ko dégg ba mu dem ngir bëgg kenn ku nekk mën a faj sa bopp xam niñ koy defee xam quantité bi ñu jël xam niñ ci fajoo xam gàncax yi xàmmee ko xam yi nga xam ne gàncax yoo xam ne pour dund rek la ak gàncax yoo xam ne pour dund la ak faju ak gàncax yoo xam ne pour faju rek la waaye amul pour dund soo wéree da ngay baax loolu moom mii ca la bokk di xosbatu seex artemisia garab la du ak dund ku ci faju boo wéree baal naanaa garab la du pour dund da ngay faju boo wéree nga baax ngun garab la du pour dund da ngay faju boo wéree nga baax yu bari noonu la mel waaw bu dee kii ma def na koo dundee waaye des tuyees benn kaas ci bis sia bii pour dund la pour faju la sesam bii pour dund la pour faju la foo ko mën a gis ci àdduna bi nag gere amande bii pour dund la pour faju la moom day yokk yaram wi day defar deret day tax foie bi mën a filtrer deret ji te boo koy jël tamit bokk na ci saafara tawati xol yi moom ma ne sa ko dunde waaye nag ku dara jotut bu ci weesu juróom benn kemb bët bu set bu dee danga koy saxal bu dee koo xam ne daa amee crise nag mën na koy jël fukki doom ak ñaar bët bu set wala koo xam ne daa amee bopp bi metti migraine buta dakk wutal amande bët bu set fukk ak ñaar mi ngi nii bu fekkee bopp bi metti boobu du tension du diabète nga xam ne ñaar yooyu génn nañ ci bopp bi metti bi la dal du tension du diabète jëlal amande fukk ak ñaar nga taqale ko moom bët bu set moom lañ tuddee lawsu ci arab graine de lin bii pour dund la moom tamit ci mees na ko fajoo tamit kii pour faju la moom des bu jël mu continue garab goo ko mën a boole di ci faju muy graine de cresson soo wéree baal kii moom lañu tuddee al hindi baaw mi ngi nii mooy aromoise moom lañu tuddee hindi baaw moom natiiram dafa sedd bokk na tey ci gàncax yi gën a mën a faj cancer ci àdduna bi mi ngi nii ak mbooleem tawati biir yi mbooleem ay góom mbooleem luy tooke ci aw yaram mi ngi nii alxindi baawu moom kudd gu ma ngay jël ci xob yi baxal ko ci 1 litre 500 ba 2 litres xent ba mu set kaas suba kaas ngoon kenn ci àddina liggéeyagul garab buy faj cancer bu gën bii te yàlla ko saxal ci suuf si depuis ay junni at ñu ko daan jëfandikoo ci ay jamono ay seekali seekal borom xam-xam yi fi jaar yi yépp bind nañ ci ay téere bàyyi nañ ko fi Muhammadul Bayroni bind na ci téere ndax bind na ci wàllu faj Abbas ibnu Farnas la même chose ibnu Hiyaan bind na ci Farabi ñoom ñépp ba ci mbooleem ku mas a nekk ci kaw suuf di faj rek bind nga ci téere yu njëkk yëpp tam ummuhaatul kutub yi nga xam ne ci lañuy dellu nga xam ne tubaab yi ngay seen tey ci àdduna bi yëpp ci téere yi dong lañ dellu ñoom moom mel ni ku moom àdduna yilif ko ci téere yi dong lañ dellu boo demee fekk ko ci mi ngi nii benn tawat bu fi bees nekku fi tawat yëpp fi lañ ko fekk gàncax yi benn beesu ci xanaa li nit ñi defalal seen bopp gàncax yii nag yàllaa ko sàkkal boppam saxal ko ci kaw suuf si bind suuf teg bind ay gàncax wàcce ko ci
jël am ndoxam taw ko ci mu sax ci kaw suuf si kenn moomu ko benn famille moomu ko benn réew moomu ko benn continent moomu ko Sénégal dong nga ñemee dégg ku naan garabi wolof mel ni guy gi fi nekk wala sump gi kon nga nekk France nan lay tudd nañ bàyyi tur yooyu lii ay gàncax la kenn moomu ci leerug Touba. garab yi ngay fekk Sénégal boo demee France da nga ko fay fekk boo demee Angleterre fa nga koy fekk boo demee Amérique fa nga koy fekk boo demee Russie fa nga koy fekk boo demee Chine waxi nopp boo demee Inde waxi nopp garab yooyu ne fii moo nekk fépp ay benn ci garab lañu wóote garabu wolof amut garabu cosaan moo am naturel boo xam ne yàlla bind suufam def fi aw jiwu wàcc am ndoxam mu taw gàncax yi sax muy màgg ba ku ñëw fi nga ko fekk ku dee fi nga koy baax kenn moomu ko kenn te ba àdduna di baax ba aadama wàccee ba léegi nga xam ne lee mat fukki junni at ak ñaar ku mos a wér ci nga faju fii ñu toog bu ñu wàññee juróomi téeméeri at boo xasee génn ci juróomi téeméeri at hôpital amutoon dara amutoon nit ñi dañ doon wér naturellement dara du leen jot booba dañoo yemoon ci gàncax nañ bàyyi caaxaan yi ñuy def hôpital jullit ñee ko jàngal tubaab yi sosuwut ci ñoom dem nañ ba ci opéré ba ci lépp lu mën a doon ci xeeti feebar yi xeeti tawat yi fi la ko ñëpp fekk tubaab yi moomuñ ko sosuñu ko dañ koo jàng xilmul kimya muy ñu tuddee chimie physique fi la ko tubaab yi fekk Ibn Xiyaan mooy ki ko jàngal tubaab yi yépp moo ko jàngal européens yi jàngal ko américains yi jàngal ko mboolem réewi Asie yi mooy ki njëkk a créer composé lu jëm ci wàllu chimie yu fii ci àdduna ba tey moom la ñu wooye abol kimya mooy bàyyu lépp loo xamee ne xeetu garab la goo xamee ne chimie yu ma nga ca nga xam ne dañ ko composé mooy ki fi njëkk anti mi ngi nii te mu jëm ci gàncax yi lenn lu fi bees wala lu fi ab tubaab def amut yëpp borom xam-xam yi jiitu woon nañ jàngale ko ci ay téere yu leer ay mbind ak façon xam-xam boo mën a indi nag création bu bees amut xanaa kuñ nax wala koo xam ne dañoo jël sa bopp rek am luñ la ca defal nga jàpp ne loolu mooy li am fekk loolu ay nax dong la ñu bari dañoo vider seen cerveau yi defal leen ci ay xalaat ak ay njàngale yoo xam ne doo xam lu mu doon waaye ci wàllu faj lépp lu ay xeetu xam-xamu faj li ci borom xam-xam yi bind buñ ko xaajee fukki xaaj benn ba kenn jàngalee ko lépp lu aju ci wàllu xam-xamu xilmul felek mooy astronomie li ci borom xam-xam yi bind buñ ko xaajee fukki xaaj juróom-ñeent yëpp kenn laalagu ko ak xeetu xam-xam boo mën a indi tey xam-xamu électricité lépp lu ci aju buñ ko xaajee fukki xaaj benn bi kenn jàngagu te lenn loo xamee ne ci jamono ji lañ ko créé amul dara beesut dara beesut alxawaarasmi yi mooy ki njëkk a indi xam-xamu électronique fii ci àdduna tey bañ koy jëfandikoo tey ku ne di def lu la neex moom moo ko fa indi te boobaa leemu mat junni at daanaka mooy kii ku njëkk a indi fii Haroun Rashid wàllu lépp loo xamee ne jumtukaay la bu ñuy jëfandikoo tey di faj ci àdduna bi ci juróomi continent yi ñu koy jëfandikoo ci mboolem xeetu fajukaay yi muy ciseau muy ping muy paaka muy lépp lu ñu dagge ba nga wàññi ñaar téeméeri jumtukaay as-Sahraawi yi Abdullahi as-Sahraawi yi mooy ko fi indi tey foo dem ci àdduna bi hôpital boo mën a dem boo fa fekkee puso wala ping wala lépp lu ñu mën a opérer nit wala ñu mën koo dagg muy jumtukaay ba mat ñaar téeméeri jumtukaay fi la ko ñëpp fekk ba tey ñu ngi koy jëfandikoo fii ñu tollu tey 2026 te moo ko fi indi ba tey mi ngi ci ay téere mi ngi ci téere yu bari dara lu bees nekku fi nit li koy faj yàlla ci suuf si la ko def moo fi jiitu doomu aadama wa qadara fi aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaani saa'iliin dañ koy jàng nag muy yokk di ànd ak jamono di yokk doomu aadama di gën a ñor di gën a yeewu nii rek la waaw kon kii moom lañu tuddee alxindibaa boo demee ci li ñuy tuddee tibbul axlaat mooy suñu la koy jàngal xam-xamu faj la boo xam ne dañuy xool nature yi tawat yëpp seeni nature ñu xool gàncax yëpp seeni nature ñu def li ñuy tuddee contradictoire mooy tawat sii kat nature am dafa tàng
kon bu ñu koy faj dañu dem jël garab boo xam ne natiiram dafa sedd ñu boole leen ñoom ñaar. wala da nga bëgg a jëfandikoo garab boo xam ne natiiram dafa tàng te taw si nga dafa tàng kon war a ñëwti beneen élément bu ko cuub ba du yàq benn organe ci sa yaram. par exemple nit ki dafa amee lu mel ni guwaatar te bëgg cee faju ñu ne ko lay wutal xistul hindi kon na ko lugge lem. wala dafa am problème mu tawati fuwaay yii war a jëfandikoo xistul hindi ñaar yëpp seen natiir dañoo tàng kon su koy jëfandikoo dafa war a jël lem mu dox ci diggante bi. loolu benn tubaab jàngalewu loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. daf daan jëfandikoo tàndarma lu bari waaye mu gis ne tàndarma natiiram dafa tàng ba fekkee da nga amee tension boo jëlee tàndarma ju bari mën na yëkkati sa tension. bu dee da nga amee suukar nga jëfandikoo tàndarma rek mën na yëkkati sa suukar. te bëgg na koo jëfandikoo mu dem jëli naajo nga xam ne day fejate naajo ji su jëlee fii naajo jël fii tàndarma waaw daan ne ut fi u xaraata xaasa bi buróodati xaasa tàngooru ñam wii seddaayi ñam wii laa koy serale. loolu mooy boole ñaari natiir ba ngaa jëfandikoo bii te dañ ca ragal aw tàngoor nga dem jëli ñam woo xam dafa sedd. loolu lañ tuddee tibbul axlaat. da nga amee feebar nga bëgg koo faj lu mel ni cancer natiiram dafa tàng kon jëlal koo xam ne natiiram dafa sedd. moom kii hindi baaw tabiyaam dafa sedd mu rey tàngoor bi. waaye natiir bu tàng nga dem multiplier ko te mooy yi xewlee ci àdduna bi da nga xam ne duñ nangu kenn ku ko laal ndax lu ci nekk rek commerce bi ci nekk ak système bañ koy doxal ak ña ko séq képp ku ko laal ña nga ci sa kaw. moo tax yu bari ba tey fi ni kenn ñi mu ko jàngale nit ñi dañuy laal di dem rek surtout na suñ réew africain yi yow nga xam ne moom lépp ay xeetu lobby la lépp ay coalition la ñëpp ànd léegi waaw ñëpp ànd da ngay dem ci kii mu bind la nangam booy laa kële fekk moo koo ko ñëw lënkaloo kenn mënu ci dara. te lu ci nekk aw xeet aw nit ko yor di ko doxal seen koom-koom di dox ñoom ña ko yor ci réew moomee seeni mbir lu ci bari jógewul ci réew ma ñeneen ñoo leen yilif ca kaw. ñu jël nag yaramu nit ñi di ci commerce tout le temps nga xam ne lu ëpp ci li ñu dundee ci ay milliards ci ay trillions milliards ci yaram nit ñi lañ koy jëlee. léegi nit ki dootul am dara te dootul wér ndax dafa feebar te li mu waroon a dundee moom lay fajoo kooku day deltu ginnaaw. bu dee suñu réew yi dañuy deltu ginnaaw dañuy gën a pauvre parce que li ñu waroon a dundee nun moom lañu def ci fañ mi. léegi te fañ moom ñu lay jox lu ci bëri du faj léegi nga nekk ci diggante ñaar dootoo am te dootoo wér ñu gën a dellu ginnaaw rek feebar yi gën a bari. li feek nit ñi delluwun ci garab yii yàlla ci suuf si la bind minhaa xalaqnaakum amul benn mbindeef bu yàlla bind ci ngelaw li suuf si ci la tibb bind la suuf soo su mu la bind ci la bind garab yi lay faj nga judd fekk fa ay garab yàlla saxal ko ci suuf si def ko muy ay garab yuy meññi. surtout meññit alxuraan di jàngale da ngeen jëfandikoo lépp garab guy meññ ndax meññit yooyu lu yàlla togg la ba mu ñor kenn amu ci aw yoon. commerce kay moo dox ba yàqu ba léegi nag ni ñuy commercer tax na lu waroon a ñor ci weer ñu fexe ba mu ñor ci benn bis ndax ay produits nga xam ne léegi li nga doon lekk jàpp na dafa baax sa léegi produit moo ciy bari loo xam ne ci weer la waroon a ñor ci buñ ko bàyyee ci coobareem doomu aadama ci man-manam ak topp commerce tax mu ñor ko ci ay waxtu. jël posen bu bari sotti ci bu njëkk yi ñuy jëfandikoo yépp muy xeetu lujum yi muy carotte muy nawe muy pataas muy puloox muy pomme de terre loo ci masaana jënd boo ko tegee fii bu fanaanee jinax yi bënn ko wala gunóor yi bënn ko léegi mën naa am fii weer ñoom duñ ko laal ndax ñoom tamit ci aalamul xalq maanaam ci bind ci suñu borom bi mu bind lépp loo xamee ne am na xel daa def la nga war a xam da nga koy jàng. képp koo xam ne am na xel muy ràññeele lépp loo war a xam ci àdduna da nga koy jàng door koo xam yi nga xam ne nag amuñu xel mu ñu ràññeele nga xam ne yàlla togg leen jëf yàlla def leen a mooñaale xam-xam boobu ci ilham ñoom ñu am ko ba lépp loo xam ne am na posen duñ ko laal. mën ngaa teg fii ab carotte mu am weer dara du ko bënn ndax lan engrais biñ ci suy bi tax mu màgg xeetu xob yi yëpp noonu. léegi nag ñun yooyu lañ jël di ko dunde muy def ay toxines suñu yaram te toxines yi du génn. te dundin bu mujj boobu nga xam ne moom lañ am léegi nga xam ne xeetu gàncax yépp xeetu lujum yépp léegi dañ ko produit dañ ko suy engrais posone ko pompe ko mu gaaw a ñor mu waroon a ñor ci weer ñaari weer ñetti weer am na yoo xam dañ koy jëmbat tey ci suba tëree séer ñu watt ko nit ñi di ko lekk li ngay lekk lépp posen la te la ñu njëkk ña lañ amoon ñu amatuñ ko mooy booba dund gi baaxoon na
waaye teew dañ doon dellu ci gàncax yi nga xam ne dañuy raxas ay deret yi nga xam ne dañuy raxas yaram ñun yooyu lekkatuñ ci benn. lu ci am daanaka léegi xale yi ciy mujj dañ doon am fii déem di am fii dànq di am fii sump di am fii aloom di am fii solom di am kel di am daqaar di am buy yooyu léegi nit ñi sa raar ñu lekk ko lu ci bari léegi dañ koy importer muy génn ñu koy liggéeyaat beneen façon liggéey di ko jox nit ñi. booba mag ñi dañ doon jëfandikoo yooyu yëpp ànd ak nag amoon nañ dund gu wér mooy di bay muy am ay weer di ñoru cosaan naturel nga xam ne la dund gi doon baax teewul mag ñi doon jëfandikoo garab yooyu nga xam day raxas yaram. ñun nag léegi li ñuy dund lépp dala baaxu ci te nag mun cee lekk dara léegi nag wérid yi nga xam ne moo doon dal mag ñi bu njëkk léegi xale bu ndaw nga gis mu dal ko nit daana dund ba am juróom-benn fukki at juróom-ñaar fukki at doo tàmbalee am ay prostate ay tension ay diabète ñii juróom-ñetti fukk léegi xale yu ndaw ñoo amee tension nga xam ne loolu c'est grave bu ñu demee ba xale di am diabète bu ñu demee ba Touba fukki weer ñu mën a arrêté juróom-ñaari junni ñu diabète te ñii ay 5 ans la ñu am ñii ay 8 ans mooy xam ne ñii dund jaaduwul ndax suukar rek la ñuy lekk tàngal ak chips yu bon yi nga xam ne kenn xamul lu mu doon nit ñi di lekk rek bu ñu demee ba xale 5 ans di am diabète xale fukki at di am diabète dara nag mënu koo saafara bu ñu demoon bu ñu fexoon ba kër yi nekk Sénégal yépp kër gu ne ñu tabax fa hôpital 3e niveau seet médecins yi gën a grave ñu indi leen fa te sens wu ñuy dunde wéradi yi day gën a bari nit ñi di gën a wopp rek mooy nit day dellu ci cosaan dund gu baax yaram machine la boo xam ne dafa compliqué suñ machine yi ñuy defar noonu suñ machine bopp yi muy oto yeeg muy appareil yi ñuy jëfandikoo muy yëpp gis ni mu compliqué nga xam ne lu ci yàqu loo ci jaawale oto boo war a def essence nga dem def ci gasoil la ca topp ku ne xam na ko huile bi dee nga ne doo ko sens wala huile bi dee nga ne doo sotti huile gis nga loolu ni mu compliqué ba nga xam ne munoo muus ko moccet ba mu dox ba baax nit ko gën a compliqué parce que machine yi daje ci moom dajewul ci benn matériel bu doomu aadama liggéey kon loo ciy dugal muy lekk muy naan danga ko war a xam ni day faj boppam de yii ñuy wax yëpp ay nax la kenn mun leen a tax ngeen wér te seetoo li ngay lekk seetoo li ngay naan nit su bëggee wér day xool li muy lekk xool li muy naan même li baax sax boo ko amee nga xool ni nga koy jëfandikoo ndax li baax sax boo ko lekkee noo ko wartal lekkee suñu borom dafa programme nit nan lay dundee nan lay ndékkee nan lay añee nan lay reere lan moo war a jiitu lan moo ca war a topp kon même boo amee lekk bu baax sax te tegaloo ko ni nga ko war a tegalee nisaam dafa am mooy li ñuy tuddee ak nos mooy système loo gis day am système bu ci dox doomu aadama ni ko yàlla bindee système mu yaramam mooy nisaamu yaramam mooy nosug yaramam day am lekk gu war a jiitu am gu ci war a topp lu ci nekk am quantité bu mu ci war a jël ñun nag dañoo jaxase yëpp li ci gën a daas mooy ba ñu jaxasee yëpp tamit lu ëpp ci la ñuy lekk dara baaxu ci li ci ëpp suukar la li ci ëpp xorom la li ci ëpp diw la dem nañ ba togg bu baax sax ba fi mu ne te amuñu ko ni ñuy toggee yëpp dara baaxu ci dara lu ci xam-xam nangu amul te ñun ñëpp ci lañ dëkk Sénégal fii ngay gis kuy togg ndawal dem def ci diw te dañ koo aadoo ba boo ko waxee sax ñu boo ci duutee baaraam ñu jàpp la waaw togg ndawal di ko rës ak diw jël diw sotti ci di togg pare di lekk nga gis ku reer ndawal ba suur xëy faatu ñu ne taase ba ko daanee ndax daa reere ndawal ndawal nga loolu ko de diw gañ ko toggee moo ko lor mais ndawal moom la ci def jàngaloon bu togg ñoree tañ togg ko ndox du def dara yaa ngi jël lu am diw nga jëm jël geneen diw goo xam ne yaa ko defar nga sotti ko ci waaw mooy ni ñuy toggee ceeb mu ñuy toggee yëpp dara baaxu ci waaye fi ne kenn du ko wax ndax dañoo dem ba dafa law te yàgg te nit ñi lépp lu yàgg rek ñoom dañ koy jàppee dëgg lépp lu yàgg duñ ko nangoo dindi fii tey am na xam-xam yu bari kenn mënu koo jàngale ndax nit ñi gëm gi ñu gëm aada lu yàgg ba duñ nangu mu soppi ko ba boo ñëwee di ko jéem a laal sax moom tey nga dee yow mi koy laal duñ nangu kenn ku laal lu yàgg wala nañu dañu bëgg daal nañ ko xamee woon nga bakk noonu ba saa soo indee leneen dañuy jàpp ne loolu ak wuutale fekk na déedéet xam-xam moo doxut dañ ko jàngalewut waaw dem na ci togg dem na ci naan yi dem na ci lépp te yaram dama dem ni mu compliqué nga jël dund gu baaxut dunde ko ba noppi ni nga ko dunde baaxut ba noppi nga bëgg a wér kenn tey jii fii ñu toll ci àdduna nga xam ne àdduna bépp bu ñu ko xaymaa 8 milliards yu teg 800 millions personnes ñu ngi dund ci kaw suuf si buñ la wàññiloon mboolem hôpital yi ne ci kaw suuf si yëpp
wàññal la mboolem clinique yi wàññal la mboolem pharmacien yi wàññal la docteur yi kenn xamul nu mu toll waaye nu ñu mën di toll rek taw di ëpp nañ leen taxut taw di day gën a yokk rek bépp taw bu nekk Sénégal fii wala mu nekk Afrique bu ne la nangam la dal ci nit déwén day multiplier wu xanaa kon nañoo fajut mooy li ñu war a fajoo lañu fajowut lu toll ni Sénégal yàlla wàcce fi ay gàncax léegi bu fekkee gàncax yi nekk Sénégal yëpp mun ñu faj ñi fi nekk keneen ku ne la am na geneen lu mën a faj dalay nax loolu mooy théâtre dong la te ñu ëpp ci ñiy faj buñ sañoon bët bu set nit ñi dañuy fees dellu ci ñoom kon bëggoo ko wér ku jug ngir nit ñi wér boo sañoon boo xëyee doo gisu malaat waaye tey da ngay gis ko xam day faj waaye day ñaanlu pour faj mi dox mooy kon da ngaa bëgg ay malaat te loolu mooy xew fépp fu ñu liggéey dara bu dee ci européens yi wala fu mën a doon ñu liggéey dara ne fii ab fajukaay la fajukaay ba xaalis bañ fa financé yëpp ñu ngi ko fas yéene récupéré waat ci ordonnance yi ñuy jox nit ñi mooy kon bëgguñu nit ñi wér société yi liggéey garab yëpp ba bu set dañu gën a liggéey rek di fay ay employé fay liggéey garab yi ñu liggéey di ko jaayee nit ñi ngir ak xaalis mën a am li nga jug ngir wut ci xaalis mënuñu faje surtout bu dee luñ toggaat boo delloo woon nag ci garab yàlla yi nga xam ne yàlla ko saxal fii ci kaw suuf si moom donte da nga koo jaay ak da nga koo def neneen bu ko nit ñi jëlee wér moom ndax garab lu ko xam yàlla ci def la ci nekk lépp lam soxla moom mooy xam-xam quantité bi ñu ci war a jël bët bu set ndax garab gu mën di doon dafa am quantité boo war a jël du ci gën nu mu la neexee rek lekk gi baax sax du ca da ngay lekk ni mu la neexee mën nga lekk ndawal lu baax la waaye su ëppee nga mu lor la kon lépp lu baax noonu la mel lu baaxul moom waxaaliwu ma ko lu baaxul moom waxaaliwu ma ko waaye bu ñëwee fii tey dinañ defal benn hôpital bi xaalis ay milliards la koy defar bu ñëwee def nañ ci fukki milliards yooyu ñu ci def ci yaramu nit ñi lañ koy génnewaate société yi liggéey garab ci àdduna bi yépp kenn liggéeyu ci garab ci ngelaw li dañoo dem ca garab yooyu ñu lay wax ñu fàq ko togg ko def ko ay doom def ko ay siro joxaat ko nit ñi ba noppi ne na ndey ja moom bu ko laal te ñoom bu ñu soxlaa dem jël ndey ja loolu mooy lan bu lekk sump te ñoom dañuy dem jël ci sump woogee xob yooyee togg ko def ci yu baree bari def ko ay biteel leneen del naan ko du suba gudd ngoon leneen ñu def ko ay doom jox la de neneen naanal waaye bul lekk sump moom loolu mooy lan te li gën a mën a faj nit ci àddina mooy meññeet moo tax yàlla di wax ci alxuraan dee leen lekk meññeet yi ndax lu ñu togg ba mu ñor la muy fur wi muy lujum muy fur bu ñu macc muy fur bi ñu lekk ndax lu ci nekk ay xeet la yàlla digle ko ñu ne léegi lii kat saab la masalan tey lii anamu lii xob la dañ koy def sunguf ñu ne bu ko lekk ndax boo ko lekkee léegi sunguf la du rees day dugg ci sa rein yi maanaam xolo googu néew xam-xam léegi ñu jox la ab doom boo xam da nga koy naan doom boobu day am sunguf soosu fan lay dem cere ji ngay lekk du sunguf ceeb bi ngay lekk ceeb bi ñuy jox ñu di ko lekk noonu lépp sunguf la da nga koy lekk te kenn ñi mu ci dut baraam ndax képp ku taxaw fii ne ceeb sunguf la boo ko lekkee day yàq sa rein yi bu subaa ñooñu plainte la nga dem ci yoon ba noppi nag fekk garab gi sunu borom gi mu saxal ñu ne la bu ko naan ndax boo ko naanee day dem ci rein foofu la gàtt xam-xam yam amul benn sunguf wala benn pepp buy dem ci rein deret doo nga fay dugg lépp lu nit lekk baa mu naan ko du weesu mbàq gi lépp lu weesu mbàq gi weesu buti di imam mu nekk deret imam mu dem doon ay dem àll amul lu leen di génn ñoom ñaar di doon di mel na meloon rein deret doo nga fa mën a dem xol deret doo nga fa mën a dem foie deret doo nga fa mën a dem amul benn sunguf buy àgg ci organe yooyu li baax li ngay lekk sax mën koo lekk am problème mu rein parce que li ngay lekk tam am calcium bu baree day mujj def ay xeer am na ko xam bu ko yàlla bindee ba tey mos sa lekk leen lu jëm ci suñ xeeti garab yii te mi nga am problème mu rein lu côté lekk yi muy lekk machine yooyu di ko segg boobu muy bàyyi mooy mujj constaté nekk ay xeer bu ñu jëloon tey feebar ñu ne kat feebaru nañ jël feebaru lu mel ni feebaru pancréas xam ma nu lim bi toll Sénégal waaye boo koy bu France la ko ëpp France moo ko ëpp te ñoom kenn lekku ci genn garab seen doom yi la ñuy jëfandikoo ñoom nga yóbbu ko Amérique noonu nga yóbbu ko Chine noonu kon lii tawat loolu lañu war a wax nit ñi te bàyyi naxas bi ñuy naxasal nit ñi ci ñu bañ a wér nit bu ko yàlla bindee pour mu lekk sunguf la te ku lay bañ loo lekk sunguf mi ngi lay dox doom yoo xam ne sunguf la doom yi ñu naan yëpp boo ci xoolee sunguf la boo ko defee ci kaas def ci ndox bu seeyee nga gis sunguf si te dal na koy wànnaloo nga di ko naan mu nekk sunguf
su musoo fan lay dem. nga yow dañ lay wax loo xam ne si yow mi ngi koy wax dañoo toog ci sa kaw bopp bi yow tamit nga am nangu gu toll ni wëlbati sama xel mu jëm ginnaaw waaw balaa kenn wér danga dellu ci garab yi fii yàlla saxal di ko jëfandikoo te jëfandikoo ni ko xam-xam jàngalee koo xam ne nag sa dund ci yaramu nit ñi la aju moom boo sañoon kenn du wér ba ilaa yemi diini te benn situation bu ñu mën a régler ci wér-gu-yaram ci àddina amut lu dina dañoo delloo nit ñi ci lépp loo xamee nam naturel ñu koy jëfandikoo li fekk loolu amut wér du am waaye garab moom ku ci dellu balaa mat weer nga yëg ci sa yaram wér goo xamee ne mosoo koo gis ci leeru Touba. képp ku dellu ci dugub jii dellu ci gàncax yi ci lujum yii ci furu yi nañ koy defaree baax dellu ci garab yàlla sax ci kaw suuf si surtout fii Sénégal nga dellu ci balaa mat weer nga yëg ak wér surtout grain yi nag grain yi am diw ak yi amul diw ku ci dellu balaa mat weer nga yëg wér goo xam see mosoo ko yëg. beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñoo amee lu mel ni neer tawati neer yii ba ci altoros mën nañ koo defal seen bopp ku nekk mën ngaa wut te li ngay wut yëpp amul toxique lépp yàllaa ko def wutal garee su xar nga am jul tolloog liibar ci gàttal dama koy tënk nga def ko ci cin togg ko ba mu nekk diw nga di tax yëpp nga wut xorom polle dëbb ba mu mokk lu tolloog kuddu gu mag sotti ci nga wut xorom sii kuddu gu ndaw sotti ci nga wut diwu olive bu la neexee mën ngaa jël walaat nga sotti ci nga boole yëpp togg bàyyi ko ab diir bu la neexee tamit nga def ci karité gu bees bu la neexee nga bañ ko caa def téewu koo baax nga bàyyi yëpp ab diir nga xente ba mu set bu wayee nga def ko ci potu weer di ko foroote ku amee neer tàmbale ci digg ginnaaw gi foroote mu wàcc jëm ci ndigg li ba wàcc ci tànk yi suba ngoon ku amee altoros la même chose na nga ko foroote surtout bàggee ci wóom yi nga foroote ba mu tooy amul benn garab gu ko gu nit mën a liggéeygun ci àddina gu gën loolu ci wàllu altoros yi sonal nit ñi te kenn amu ci pexe nag kenn gisagul ku ko am wér kon la ñuy faj lu mu doon tawat yi ñuy wax yëpp bañ ko dalee dëgg ci àdduna ba léegi gisoo ko nit amee ko ñu dem ñu ne la kee ko faj ba mu wér ci ci faj mu mujj mii ndax fajum kër docteur yi mooy faj mu mujj mooy faj mi fi mujj fajum cosaan mooy faj mi fi jiitu ndaka jekk boo diggante 1500 bu lu weesu 1500 jëm ginnaaw benn hôpital bu taxoon fii ci hôpital moderne yi amul te nit ñi dañ doon wér la nit ñi doon wéree nag ñoo ko fa ba buñ ca delloo wér kum neex tamit nga am gare soxar googu lu tolloog liber ba tey nga wul tolloog juróom benn kembe laaj nga def ko ci mu toggaale ko juróom benn kembe laaj nga jël lu tolloog fukki xorom pole ci ay kemb ak ñaar sotti ci togg ko ba mu nekk diw googu tam boo ko xentee bu la neexee nga def ci diwu olive bu la neexee nga bañ koo def ba tey boo ko dee forote woo ci ña amee neer wala ña amee altaros noonu la ci baaxee ku ko mën a defal sa bopp baax na ku ko mënta defal sa bopp te gis ko mën a defar tamit nga dem fa waaye yu ñu jàngale yëpp noonu la ku ne am na sañ-sañu defar ko waaye na baax kon ki amee neer sciatique yii wala hernie discale wala mu amee lu mel ni altaros yi jàpp tànk yi na wut garee su xar ci noonu ñu ko jàngale toggal ko boppam boo demee fee dañ koy jaay ca marché ba xorompole am na ca bitig yi diwu olive am na ca magasin ya xorom am na ci kër yi lépp lu yàlla defar la kenn defaru ko kenn tamit moomu ko ku ne walaa bal na ci yow nga defaral sa bopp ci loolu nga defaral ko sa bopp mu fajal la sa tawa soos yi te nag mooy dessert ndax yooyu yëpp boo ko dajale boo ko doon jënd du doon dara te tawat yooyu kum laal ordonnance ya nga cay dépassé kenn xamut nu mu toll am na ñoom seen ordonnance ñii ñaar fukki junni 100 000 francs ñii 200 000 ñii 300 am na ñoom sax seen ordonnance bu ñu ko joxee suñ joxeen 300 000 1000 francs la leen di delloo te ba àdduna yu tukki duñ wér ci faj moom waaye ku dellu ci faj moom parce que médecin bi muy jàngale wàllu neer dajaa tuddoon xar tudd ca yeeli xar tudd ca gareesu yeeli xar ak yeneen ñu di ko jàng ba tey jii boroom xam-xam yi bindoon ci depuis junni at ñii bind ci ñaari junni at ci ginnaaw ci tawat yi ma wax yépp fii tey mënoo fi tudd benn tawat boo xam ne danaan tawat bii amul ci àdduna ñaari junni at kon lan moo bees xanaa kay tawat bu ñu favoriser dañuy dox ba yàgg ñu jël benn tawat teg ko ci kaw daat koy médiatiser
tawat bi kenn mënu koo faj ku ne di wax boo dee bu ñu la ko waxee sax saw fit rëcc di tiital nit ñi ngir bañ ñu nekk te nit bu ñu ko xasee tiital day am stress boobu moo ko gën a mën a boom fuuf. tey seetlu ngeen ko diggante 1980 ak léegi ñaata tawat lañ fi siiwal jëloon na ci benn tawat ay année 80 siiwal ko ba ne tawat si moo xew kenn mënu koo faj ñu dem ba yàgg ñu teg ko kenn déggatu ko ñu dem ba yàgg ñu daal beneen tawat siiwalaat ko ñu dem ba yàgg kenn déggatu ko ñu indaat beneen tawat fii ñu tollu tembi tey tawat si ñu jël ko ne yëg na ko nga xam booy dem hôpital bu ñu koy xool rek ne da nga am virus bi te kuñ ko wax nag dañ la koy tiitala ba yow da ngay jàpp yow moom daa nga dee nga ñii jaay seeni kër ñii jaay lañ amoon ñii ñàkk yaakaar ci ak dund loolu nag fa la tawat su mag si tàmbalee nit li ñu war a gën a def mooy wattandikoo ba bu mu tiit moo tax yàlla bi muy jàngale ci alxuraan mooy chaque jour li muy jàngale mooy nit ñi wattandiku ak tiit wattandiku stress wattandiku ragal ndax yooyu mooy yàq organes yi ci biir te ñëpp moom la leen di def loo léegi boo demee bu ñu la xoolee ne am nga tawat sàngam ne la bii di kenn mënu koo faj léegi nit nga ne ko am na tawat sàngam te kenn mënu koo faj moom fan la jëm wala yow lee nga dee loolu nañ ko ñaata nit ñooy dem ñu ne da ngeen waaj a dee loolu nes koy waxee nit wala ak nga terminal yow moom léeg mënatuñ ci yow daal loolu nes koy waxee nit danga naan fii de saa xam-xam yem wala lii ëmma ci xam-xam te nag wa fawqa kulli si ilmin alim nit lu mu bari xam-xam fi mu yem am na ko fa tàmbalee jëm kaw te kenn du maase xam lépp day am loo xam kee am lu mu xam kee am lu mu xam danga naan xëmm waaye taw saam kenn mënu ko faj loolu wérut yàlla mooy jàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi gën ci mbindeef yi muy jàngale képp lu waaye di wax la nga wax dañ koy natt ci wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu àndeek moom ñu jël bu ënta moom ñu delloo say wax sa waxi bopp la yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu jàngale mooy bépp feebar bu yàlla wàcce fii ci kaw suuf wàcce na garab bu koy faj amul benn feebar bu amul garab loolu mooy liñ jàng ci diini liñ jàng ci diine nag du ay xalaat du ay njort du ay commission ñooy daje di ko waxtaane du ay association du ay kuréel déedéet du ay système ñuy tëral diine la map nu ñu ne xalaat naqali laa xalaa munaasabatil xaqali du xel toxal la diw nee na yonent bi nee na yàlla nee na kenn moomu ko tawat yépp am garab te tawat soo fi tudd mën ngaa tudd téeméeri garab yu ko mën a faj wala yu baax ca moom waaye dañuy dem ba yàgg ñu gën a benn tawat bi kenn mënu koo faj comme dal nangam % yi dañuy dee nangam % yi nangam boo demee ñu ne la moo la dal fooy jëm am ñoo xam tey lekk ñu naanuñu ndax tiit nañ bàyyi jaam yàlla yi ñuy tiital gis nga yàlla la Sëriñ Saliou Mbacké doon wax rek yàlla moom ay jaamam te ci yërmandeem da leen yore feebar bu rey nit bu dal nit mu dee dal la nit te faatu te liy faatu ci lu dul feebar ëpp fuuf waaw bu la benn feebar dal ba tax nit di la tiital nga ñàkk yaakaar nit li feeg mi ngi nooy ak dundam mën naa continuer li feeg yaa ngi feebar am na garab bu la mën a faj feebar yi ay nattu képp la nattu yooyee yàlla nattu muy ay feebar dala muy nattu bi yàlla noonu la yàlla indi garab bu koy faj ngir wan la yërmandeem ngir wan la cofeelam ci yow ngir wan la bëgg gi mu la bëgg ba tax mu bind la yàlla lu mu bind ko ci ay kafala ci ay caaxaan ci dëgg la ko bind te lépp lu mu bind bëgg na ko yàlla du bind sànni ñun nit ñi ñooy sànni moom ñooy doyal ci nit sànni ko ñooy bañ nit sànni ko ñooy commerce ci nit tax ñu teg ko dara yàlla amul loolu yàlla yorul xol bay nekk ci dimension yooyu moom lépp lu mu bind lu mu bëgg la lu mu fonk la te ci dëgg la ko bind te lépp lu mu bind na lu ko mën a jariñ ca wet ga su lor amee tamit am na lu ko mën a dindi loolu nañ ko bàyyi xel bu baax bu la kenn tiital tawat soo la mën a dal bu la kenn la amul lu ko mën a faj moom moo xamul la lay faj demal ca gàncaxi sunu borom yi nga xam ne moom yaa ngi moom yéen ci yem nga fajoo ci boo fajoo wér lii rek a fi nekk maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci yéen tawat yi nag li ñu bari ay nattu yàlla wàcce ci kaw suuf si la ngir nattoo ko ay jaamam te lu la dal ak lu mën a doon boo geesoo gis ko lu gën a metti la kon nit lu ko dal na xam ne lii nattu bi yàlla la waaye na jug ci boppam mooy sabablu ndax sabablu boobu mooy sunna yenn saa daf ne al tawakkul xaali wal iktisaabu sunnati fa man daaw an xaali fa lay daan sunna maanaam wakkilu ci yàlla biir ak biti mooy xaal bi ne sama biir xol mooy delloo lépp ci yàlla waaye fàggandiku nag mooy sama sunna mooy lu la mën a dal jugal wuti ngir lu la mën a faj yàlla saxal na ko fi nga jël ko xam yërmaande yàlla fekk ci yërmaande yàlla mën a wér bu la dara dal ba nga xàddi
lu la mën a dal lu mën a doon muy tawat muy du tawat am na ku la gën a mettali day gis koo xamee ne tànk yu metti la am waaye jàpp ne moom jeexal na te am na koo xamee ne moom mus a dox xalaat àq yow mas nga dox moom mais am na ko xam mus a dox nga gis koo xam ne tawati bët la am addunaam jëpp mu ko caa wékk am na koo xam ne ba mu juddoo ba tey mus a gis kooku la gën a mettale fuuf am na koo xam ne amuti bët amuti tànk ñaar yëpp da koo ñàkk am koo xam ne fa mu tëdd mënu faa jug kon loola daal da ngay seet ca ña nga xam ne yaa leen tane te ñoom ñu ngay dund nag xalal àqal nga roy ca ñooñee waaye bu la dara dal ba tax nga xàddi ci àdduna bii wala nga xàddi sa diggante ak sa borom wala nga jàpp ne nit moo yor sa dund wala sa dee dund ak dee ci loxol yàlla nekk yàlla balaa mu indi kenn fii di la fi jële la njëkk a bind dee la ci leeru ci dund Touba képp ku fi ñëw dafa sàkk dat bu mu la indi fii sàkk dat bu la fi jële loolu nekkul ci loxol nit waaye nag ñàkk wér ak wér mu mën a sababoo ci nit ñi mooy lépp looy lekk na nga ko xam lépp looy naan na nga ko xam te na nga fexe ba mu dëppoo xam-xam ci ni yàlla jàngalee yonente bi jàngalee ko borom xam-xam yi jàngalee ko waxuma nag njàngaleem ñuy commerce moom waxuma njàngaleem ñuy commerce de maanaam njàngaleem yàllaa ko yonente ak borom xam-xam yi te fii ñoom lépp jàngale nañ ko dara li fu nit mën a jàngal lu génn loolu amul kon ñu fi jàngale mi yépp yu am la ay gàncax la direct ku ci bëgg a faju mën ngaa faju ñi ngi siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di delloo sunu bopp ci sunu borom day ñaan mu defal ñu ci jàmm leeru Touba defal ko waa réew mi defal ko ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu